non yow nga yóbbu ko 54 ay Ndoura moom kañ la judd mus na maa wax bàyyi fa mani yow amoo def nga lépp yow moom lay ree lan ngay ree laa xamul yow gis nga man duma sa morom ndax yow man dama laa classe dama laa ba te nag boo leen xamoon li ngeen yor di ngeen ma ba mu yee fii nii monsieur le gouverneur moo ma fi xàllal ay yow waxal mu wadd laa la wax ñaw man mi gis nga kii li muy wax da koo leer nañ très bien man ne ko ba jaata la sant di doo sa Casamance jaata papam di gendarme bu mag nag ñëpp xam kan moo sax man moom la ma fa xam ba ma toogee di ko wax du ma fi jóg tey kan moo sant di gis jaata nga rey boobu ngeen di wax nga def sax 13 personnes 120 personnes 120 kii papaam gendarme la woon ca Casamance kon moom papaam ci ñooñoo ci ñooñoo kon kay yow ci ñooñoo nga ci ñooñoo laa moom mii ci ñooñoo ma ne yow si ñooñoo ñoom nee si ñooñoo man nag bàyyi leen fii ma toog sama yoon nekku si kon kay yow ndeena dëmm nga man yéen kay waay yow xoolal ki borom këy bu tas baa ngi xool ko mu ne keewu mel ni tubaab bu dof xool ko xam ne da koy yëgal yow ndee la yow mii dëmm nga ah waaw kenn noo xool yéen kay Casamance ngeen soog ah da ngeen ñoo bëgg ngeen ñoo bëgg ñoo yóbbu moo tax ngay dugg seen suñu biir déet da nga naan da laa bëgg a yóbbu yow yaa ko hébergé sa wet lay jaay dégg xamul lu koy yot kon bu rébellion commencé yow la ñu ko yóbbu man mii man bu ma ko déggee rek daal di départ saf sàpp laa def waay yow yow wax ndax yaa ngi dem si 54 Ndoura tonto boo kon nag yow yaa ngi nii maa ngi nii kay. oui ma boo fi tase te dootuma ñëw de dama lay wax rek Papa Ndoura bàyyi la ngay lii mooy ñetti takk ñetti jëkkër Papa Ndoura li ngeen wax am na solo. waaw waaye dinaa yokk a góorgóorlu. ah très bien dinaa du ngeen dugg ci picc mi. yow fii sa morom dafa ne yow nan la ñuy séenee roppalaan yu naaw ak i hélico ñuy yéegi picc xanaa suñu lii nga soxla waxuma picc bii naaw. mais ala piccu lan picc mi point com yéene kaay la bu nekk ci internet bi. picc.com yow sa njaayum journal yi ngay jaay jëleewoo ci xam-xam picc mi luy leeral la kay jeexal nay wax ci net bi lu toll ci 13 personnes ñàkk ci seen bakkan am tamit ay blessés graves. ñaata 13 personnes personnes. 13 personnes waaw. waa ñëw suñu njiitum réew. yabal na fa ay ndawam. ndàmpaayal leen kenn ku nekk 1 million. ci ñi faatu waa. 1 million tey dimbali ma yow lu tax dee demoo ca dee déet yow kay kaa gën a jege dee ndax yaa demoon man dama woon waaye déet. daa war a dee kay Papa Ndoura bàyyi bëgg xaalis. ñu ngi naan rebelle yi ñoo leen faat. ñoo ma kay waaye amaana demewul noonu. ndax suñu armée nationale ñu ngi ci di def enquête yu am solo. tey waa national waaw. jàmbaar yaa ngoog ca laa bokkoon nag ay national laa bokkoon feeñ na ci yow waaye nag Papa Ndoura bàyyi sa xel mi ngay foowee nag. wuy ma sama ron ana xel nan lañ koy fooy ah yow wax yëpp kan moom. ma ne wax na la dëgg ndax yow Ndoura yow moom sa àdduna nii nga xam nar a jàppoo Ndoura mag nga Ndoura wàññil boo ci bëggee xam lu leer duggal ci picc mi. kese kese. maay dugg ba dugg fu dara nekkul dox déggal li maa nga ca picc ma ay ay picc waay ma yow. léegi bu nekk roppalaan de doom cim saa doom gat di li mu neex si moom waaw xale bi ñu moo doomara nu mu koy war lii ji yow kolosaar waay jaw waaye nag yow nag yow mi fi ni 120 personnes nekk ca Thérèse la ndee la bàyyil fen bàyyil fen kay à peu près yéen kan mooy à peu près ma ne Sambaay bàcc ah ma ne lu nar nga lu ko raw waay jaw